أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom bool jàmm des nañu beneen yoon ci seen jotaay Al Bidaaya ki leen ko amal seen mbokkum taalibe seenu dong Daouda Diagne ci jàngale Misbah Salik di ko amal alxames ju nekk ak àjjuma ju nekk tey di aljuma tamay suñu jotaayu ñeent fukk ak yaar nu war a ñëw ci sunnay julli niñ jàngale woon farataya démb tey dañuy tàbbi ci sunnay julli incha allahu taala mooy nekk suñu bind tey nu ànd ak yéen ci bayt yi suñ paree benn leen ko dafa leen ci ab tënk kon borom téere bi nee na sunnay julli masmuunaha salaata asrin fanquli masmuunaha li ñu sunnaal ci julli salaata asrin fukk la ak et fanquli toxal ko ban moo ca jiitu wa suuratun aw saar woo xam ni bi rakaatayni awali moo nekk ca ñaari rakka yu jëkk ya fii rakaatay awali ok soo jàngee faate ba noppi daal lu ca topp lu ne sunna la mën naa nekk saar mën naa nekk aaye su boobaa day loole sunna lay taxawee sunna lay am sunna la bi maanaam du yàqu julli soo ko bañoon a def waaye nag soo ko defee te roy ca yonent bi alayhi salaatu wassalaam danga daal di am yool bu mag a mag ok mi ngi noonu kon loolu mooy ñaari rakka yu jëkk ya rakka bu jëkk ba ak bu ñaareel ba amaa ñetteel ba ak ñeenteel ba kon déedéet de kooku moom soo jàngee faate ba noppi bu ca tegaat dara daal di root rek ñaareelu sunna yi ci sunna julli mooy lan aljaaru mooy nga béral wax ca kaw béral mooy wax ca kaw su fekkente ni béral la nag ñoo jégalu su fekkente ni béral la góor a koy def mooy la ca gën a néew mooy mu dégg boppam waaye tamit mu dégtal ko ne ci wetam su dee jigéen la gën a nekk sunna ci moom ci béral mooy muy dégtal boppam mi ngoog bokk na ci sunnay julli mooy jàngu saar waaye bokk na ca noone naka noone mooy yeloo ak biral ba sirru ak yelu foo war a yelu foo boo war a biral nga biral loole ci sunnay julli la bokk yelu nag nee nañu la ca gën a néew mooy ngi yëngal saw làmmañ la ca gën a kawe mooy dégtal sa bopp min qiyaami taxaw gi ngay taxaw ngir jàng saar wi loolee sunna la wa kullu takbirin bépp kabar siwal i'raami bu dul kabaru armal ba loolee sunna la waaye tamit wa sami allahu liman lahu la hamid yàlla dégg na ko sant de loolu mooy sami allahu liman hamida bokk na ci sunna yi nu feddali bokk na ci sunna yi nga xam dañ leen a feddali lool mi ngi noonu kon mooy wax gi ngay wax sami allahu liman hamida ok sami allahu liman hamidahu kan la nekk ci moom sunna ala la imaam ci imaam wahdahu moom kese wal munfarid ak kenn ku wéet di julli sami allahu liman hamidahu nee nañ ki ko wax mooy yilimaan ak ki nga xam ni daa wéet di julli moom dong ok borom téere bi teg ca ni wa yansutul ma'muumu ala al jahri wa jahr bi tasliman urujul fadri wa yansutu na noppi de al ma'muunu ku jiite kañ ki nga xam ni day roy ci keneen xaalul jahri waxtu wu ilimaanam di biral ca kaw na borom moo wax ne wi saaqul al quran fastami'u lahu wa ansitu bu ñuy jàngal quran na ngeen cellant mooy na ngeen noppi wajal na ngay biral na nga biral la ngay biral bi taslimin uruji sëlmalu génn ci julli ga moom it na nga ko biral wax gi nga wax asalaamaaleykum ca kaw sunna la qadri na nga ko xam de qadri na nga ko xam bokk na ci sunna yi tamit yooyaf la bu ko yuñ feddale nag raddu salaamin mooy delloo gi ngay delloo al ilimaan nuyoo mooy al imam mooy nuyoo wala man nag képp ko xam ne bi yasaar yi mi ngi ci sa càmmoñ waaye kañ lay doon in asala ndéem am na rukoo na ab rukoo boo xam ne am na ko ilimaan su boobaa ci ngay doog a delloo nuyoo ba
nuyoo ba mu ngoog raddu salaamin lil imaami wa ala man bi yasaarin rukuan asala in asala ndéem am na rukuan ab ruko kon soobaa sañ nga delloo ab nuyoo ci moom di ko asalaamaaleykum wa sitratun lil fasli wal imaami asin wa in asiya ok muruuran min amam wa sitra mooy te nga wut chatre mooy nga wut loo teg ci sa kanam ngir soo ragalee ni nit day jaar ci sa kanam wa sitratun sunna su feddaliku la ñàkk koo def day mën na la jural bàkkaar bu magamam ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ki nga xam ni mooy romb ci kanam kuy julli ay bu xamoon la ko koy xaar da koy xaar mën naa nekk bàkkaar bu mag a mag kon dana xaar day lu mat ñeen fukk ñu taayee ko ni ñeen fukki nawet ñeen fukki fan ñeen fukki minute ñeen fukki semaine ñeen fukki waxtu ila axiri waaye daal ki nga xam ni dafay julli na wut lu mu teg ci kanamam su fekkente ni dañ koo jiite ilimaan mooy doon saatiram kon sañ ngaa fekk sàppe yi bari lool nga jaar ci diggante sàppe yi lu ko waral mooy ñu julli seen ilimaan mooy seen saatir nii noonu kon bokk na ci sunna julli mooy suturatu mooy yoonal nañu ko ci kii ngir kan yil fasi mooy yoonal ko ci kii julli moom dong waaye nag ndaka noonu wal imam ak imam in xasiya koo xam ne ragal na nag almuróor kuy romb min amaam ci kanamam de kon sonn ci àll ba nga xam ne yow dong yaa julli te ragaloo kenn jaar sa kanam kon subaa man ngaa bañ a teg saatir kon su ko ragalum kon da ngay gis ne kon su ko ragalul jëru ko su ko ragalee nag kon wutal loo teg ci sa kanam luñ koy defee mooy lépp lu laab lu sax nikkut la it loo xam ne lay soxal ci julli gi tey na nekk lu tal kem ni xeej di tale na nekk loo xam ne tamit da gudd ni xasab di gudde bu mu nekk daaba waaye tamit bu mu nekk aw loj bu mu nekk aw rëdd wër di itam waaye tamit bu mu nekk jigéen joo xam ne takkoo werante am ca ga nga takk mooy sa soxna nga takk ndax man wali saatiram de ñeen ñaaxa kay mi ngi noonu waaye daal mi ngook borom téere bi tekki ne wa jalsatul ula wa ma qadri saada an qadri salaamin aw ala ma yatmain wa jalsatil ula toogaay bu jëkk bi ngay toog ci julli loole de sunna la mboolem seen nag toogaayub taaya ba su wa ma xar saada ak li nga xam ni moo dolli kon xam ne an qadri salaami ci kem sëlma aw ala ma yatmain wala sax li nga xam ne mooy dolli ko ci ak dal boo xasee dal toogaat fa tuuti soo sëggee ba ni dal nga niir sang way mat day saxat nga fay saxat tuuti googee xadru mooy kem boobee day loolee sunna la su fekkente da ngaa dal rek daal di jugaat wàññu dara waaye la nga fay am kem boobee sunna la naka noonu tam li nga day dolle ko ci qadri salaam kem sëlmal ba loolu itam sunna lay doon moom itam ban téere ba tekkee ni kazaka kullu tasodin wa qulfu sab fi lafsi hal zunnatun aw mustahab waaw kasaaka naka noonu yi la de kullu tasawudin mboolem taay day nekk loo xam ne day sunna la moom itam taay bu jëkk ja ak taay yaareel ja naka noonu yi day bokk na ci yi nga xam ne ay sunna lañ mboolem taay kullu tasawudin taay bu jëkk ba ak taay yot ñaareel ja loole sunna la wal xulfu ak wuute nag sab taxaw na jon ci baat ya fii lafsihi ci baat yi nga war a taaye ak wuute ñëw na ca ñenn ñi dañuy taaya ji tuxal ci ibnu Mas'ud ñi tuxal ci ibnu Abbas waxi bare ci am waaye daal baat bi nga xam ni mooy taaya yi nga xam mu gën a siiw moom attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu baat bii daal siiw na am ñu teg salaatu ala ibrahim wuute nag daa am ci ndax sunna la mustahab la waaye nag ala kulli haal daal boo ci wax mu dem waaye nag wal xulfu moom lay wax na wal xulfu ak wuute sab taxaw na jon fi lafsi ca baate ba hël mooy baat bi nga wax hël ndax sunna la o mustahab wala dañ koo sopp est-ce que daa am joor a jël yam ca wala da am joo jël baax na insha allahu taala joo jël baax na
mi ngi noonu kon loolu mooy bindu tay bi mu des lu jëm ci wàllu ngëneelu julli yi kon nu baamu te wéer bu ba dajawaat rek insha allah kon tey li ñu indi woon mooy sunnay julli ya sunna yi daal mi ngi nii la see jiitu mooy jàng gi ngay jàng aw saar mbaa ab laaya ginnaaw maanaam faate jaaja loolee mi ngi am ci ñaari rakkaayu jëkk ya ok ndaka noonu itam jëhëru muy biral ci sunnay julli la bokk ndaka noonu itam yelu ci sunna yi la bokk mooy alxiyaam mooy taxaw ki ngay taxaw ngir jàng soo saar wa mbaa laaya ja loole ci sunna yi la bokk de bépp kabar bu dul bu jëkk ba mooy kabar almal ba loolee mboolem kabar yi ngay kabar ci biir julli gi loole ci sunna yi la bokk wax ki ngay wax sami allahu liman hamida ak rabbana walakal hamdu joojee rabbana walakal hamdu sax ñëwagul waaye wax la ni la sami allahu liman hamida ci sunna yi la bokk jàppal boobu bon dem ca ngeneele loolee nag moo xam ilimaan la moo xam ku julli moom dong la loolee ñoom ñëpp ca yam dañ koy wax cellantu gi ngay cellantu bu sa ilimaan di biral nga noppi loole ci sunnay julli la bokk biral gi ngay biral sëlmal ba moom itam ci sunnay julli la bokk delloo gi ngay delloo sa yilimaan delloo gi nga koy delloo ab sëlmal day ci julli gi la bokk ci sunnay julli la bokk ki nga xam ne moom itam dafa féete sa càmmoñ wax gi nga ko wax asalaamaaleykum fii sëlmal ci côté loole ci sunna yi la bokk kañ lay doon moom day fekk mu am ab rakka ci julli ilimaan su ci amul ab rakka jurul delloo kañ la ci am rakka mooy moo tax mu naan na rukoan su fekkee rukon ba boobee lay dab ab rakka su fekkee wul rukon ba kon bokku ca waaye su ko fekkee rek moo xam jóg na sax di matali na nga sëlmal ci côté am ok mi ngi noonu loola ca sunna ya la bokk saatir moom itam ca sunna ya la bokk saatir ci sunna ya la bokk moo xam yilimaan la moo xam kenn kuy julli la kañ boo ragalee nit di romb sa kanam toogaay ba ngay toog ak dolli gan cay dolli moo xam ca sëlmal ba la ak lépp lu dollee ko ci dal ga loolee yépp de ci sunnay julli la bokk naka noonu bépp taaye ci sunnay julli la bokk wutee am ci ndax sunna la mustahab la luñ sopp laam sunna la loola wutee jaam waaye daal ci baati waaye daal ci sunna yi la bokk mi ngi noonu kon loolu mooy sunna yi julli incha allah suñu delse nu ñëw ci ngëneel ya kon foofu lañuy yeew di jégalu borom xam-xam yi lépp luñ ci gis ci lu dul noona nu jubbantinu in yuridu ila al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh